Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. ji sonn lool tey ñu gis ko mu dem wuy ji Macky Sall palais dem dox tànk jàmm vraiment gisante ak Macky noo ko jàngatee suñu président bees. Jomaay de maa ngi koy siyaar di ko jox wàcc waaye wax dëgg yàlla ndax mooy ñi nga xamante ne moom la Sénégalais yi bëggoon muy projet bi. te projet bi yàlla dogal na moom la Sénégalais yi gëm moom la Sénégalais yi bëgg waaye du jëmmu Jomaay du jëmmu Ousmane Sonko. ndax Ousmane Sonko moom moo ñëw yee Sénégalais yi fekk ñuy nelaw ñun ñëpp. ñenn ñi sax yeewu nan waaye amuñu woon doole amuñu woon pouvoir pour jëlee li fi nekk muy mbuumu jaam gi ndax sunu mag ñi xeex nan ba sonn liggéey nan ba sonn wax dëgg yàlla lu dul ñàkk jëriñu moo fi desoon waaye boobu léegi mënuñoo fexe ba jëriñu Ousmane Sonko ñëw nga tàll war ñu yoon bi nañu yéen kat ñii dañ leen di nax ñii ay sàcc nan ndax réew mi am na pétrole am na zircon am na gaz am na lépp ba tey jii nii buñ ko tegoon ci yoon kenn ku ne wax dëgg yàlla mën nga di liggéey te doo soxlaal kenn dara kon nga ñun ñëpp ñu daal di koy jox bopp ànd ak projet bi xeex ko tey ji ba yàlla may ñu ndam da ngay gis ne keroog ci dimanche gi sax bay bàcc yi tàmbalee laataa ñuy julli gee da ngay gis yàlla suñu borom dafa doon indi xéewal muy taw gu am solo di xéewal gu am solo loolu signe bu baax a baax mu mel ni depuis dimanche ba léegi da ngay gis ne mboolem du nekkoon sa yaram te diis dafa mel ni dafa daal di oyof ñun ñëpp nga mooy xam nga am xaalis nga bañ a am xaalis nga nekk mag nga nekk gone dafa mel ni yow daal sa biir yaram yaa ngi ciy yëg mbégte péex moo xamante ni mosoo ko woon a yëg ndax lu waral loolu ndax wax dëgg yàlla mooy li nga xamante ne mooy projet bi kon Sénégalais yëpp fi mu toll nii ñu ngi sant yàlla baax ci ambiance boobu ñuy wax ne Diomaye nga na gën a góorgóor rek te xam ne li nekk ci kanamam moo ëpp ndax wax dëgg yàlla moom yee nañ ñu ba pare kon ils ont pas droit à l'erreur li ñu war a def mooy liggéey ndax bis bu ñu liggéeyut na ko leer ne li dal Macky Sall tey jii nii lu ko raw moom dina ko dal boo moytul moom pale la koy gars yi di fekk di ko jëli. waaw loolu moom man sax da jàngat naa lu mel noonu. bi mu ñëwee ba léegi vraiment xar kanamam ak taxawaayam ñu bëri dañ ko ci xeeb. ndax ñu bëri nee nañ amul profil président ñu bëri Sonko moo doonoon seen moom lañ doonoon kin choisir. mais ñu bëri nee nañ sa waay amul profil président noo ko xalaatee loolu. waaw loolu xam nga xëy na seen gis-gis la rek mais profil moom man gisuma loolu ndax Diomaye xam naa ne góor. kii di boy bi gos bi Diomaye na moytu Macky na ko moytu bu baax a baax parce que ruumalaat yi ñu ngi bëri waaw li naan borom càq day moytu borom baatu neen waaw loolu mooy dëgg loolu laa gëm waaw ndax Macky boo xoolee dafa mel ni ñu bëri ñu ngi naan Macky dafa saraxi Amadou Ba ndax tey jii dafa lim bëgg mooy rawale boppam rawale njabootam ndax moom mos sa ñeme kaso mos sa ñeme lu metti moo tax tey jii mu saraxe kii di Amadou Ba amaana nga mu diilal diilal ak kii di booy bi kii di Diomaye pour que mën a ñu aar ko sàmm ko moom ak njabootam donc loolu maa ngi ko ciy ragal tuuti te loolu bis bu amee li ma wax rek Diomaye bu moytul pale la koy gars yi di fekk du eggale mandat bi. non moom laa la wax de di liggéey laay ragal. waaw xam nga actuellement bu nee Diomaye mooy Ousmane Sonko mooy Diomaye te ñoom ñaar ñoo fa ànd moo tax loolu laay ragal. nee na benn yoon la mos a gis Macky te bu koy gisaat suy génn palais bi la. waaw non Ousmane Sonko moom naka jekk ñëpp xam na ne moom waxam dafa xaw a bari te léeg-léeg waxam tamit lépp du dëgg ndax wax def ko déet borom xam-xam yi ko nee na wax xam nga sëñ Cheikh Gaynde Fatma la daan wax ne maanaam wax def ko moom yàlla rek ko mën waaye lu ma wax rek nar naa ko wax def moom yàlla suñu borom rek ko mën waaw Ousmane Sonko tamit nit kese la li imaam Malik waxoon rek ne ku dul borom mbaar mii képp ku dul moom keneen ku dul moom boo waxee war mën nañ seetaat say mbir ñu càmbar ko kon Ousmane Sonko nit la rek boo waxee tamit war nañu mën a càmbar ay mbiram seetaat ko te li muy juum tamit day bëri parce que léeg-léeg mu wax loo xam ne da lay leer lii mu wax du dëgg waaye bëgg ngeen ko bëgg ak bëggoon projet bi ak xëy na ñi fi nekkoon neexu ñu bëgg leen fee jëlee rek loolu rek moo tax. kan Sonko waaw nan xaar ba ay Diomaye jeex Diomaye nan xaar ba ayam jeex rek ba xam nan ko nan mos bàyyi ko mu liggéey tuuti ñu dawal xool. Sonko fi mu toll de bu bëggee ak bu bëggul yëpp moom Diomaye mooy président mooy kilifaam. mooy kilifaam waaw. loolu la yàlla dogal mooy kilifaam de ci kayit de mooy kilifaam ci taxi yi xaw ma nga. mais yaakaaroo ci kanam ñoom ay problème Sonko dem taxawaay opposant
non xëy bi moom déggu li ma la wax loolu man xawma ko xëy na yàlla am na ñu ko xamal lay xew suba yàlla moo ko xam ak ñoom ko xamal loolu moom sama yoon nekk ci. Baye Bada da nga bokkoon ci ñi Amadou Ba joxoon pour ñuy di ko campagnal wala bokkoo ci TikTok bu baax encaissé naa ba pare booleeg patak organisé waaw non man xaalis du ma ko bàyyi mu romb man xaalis damay encaissé man boo ma dee dóor sax di ma jox xaalis bëgg naa démb rek a ci mujj. waaw doon nañ la dem jox la xaalis. waaw man démb rek a ci mujj waaw. kan moo la dóor jox la xaalis. kan moo la dóor dem jox la xaalis. ak ku ñuy wax Sa Touba. Sa Touba men. Sa Touba ak Cheikh Issa waaw. noonu ngeen ñettali kaa bi ni mu dem. waaw ñoom ñaar bon dan ma woo ba ma ñëw ki ma woo nag sama xarit la muy Pa Aziz. ma jàpp ne bu ma wooyee ne ma sëriñ bi da laa soxla damay ñëw rek léegi nag bu ma ñëwee xam naa ne daf maa saraxe rek ndax Sa Touba daal di egsi bi mu egsee xaw ma béjjënu kéwél la yor xaw ma lu mu yor moom la ma dóor xam nga ponkal mu la tiim moom di dóor rek. ah yéex nañoo atte damaa jugal sama bopp de laataa may jug daal xaw naa dee ndax bi ma jugee nan dox sama diggante ak moom. waaw lan ñu ngi xaar nga porter plainte. non man wax dëgg yàlla nag toppewu ma ko dara waaw man toppewu ma ko dara man ku ma toppewul dara toppewu ma dara ku ma toppee dara nga dama lay toppee dara waaye daal wax dëgg yàlla toppewu ma ko dara amul problème comme moom foofu la xelam toll ci xeex. waaw ndeysaan Oustaz Mouhamed Mbaye la. waaw Oustaz Mouhamed Mbaye moo seen TV moo fi jaar moo ma solal nii. moo la sant muy ko baax ndeysaan yàlla na ko yàlla defal jàmm may wax ne di profité moom it na gën a gaaw gën a def fulla parce que bul fàtte ne Diomaye président day signé monogame maanaam góor ñi nga xam ne dañoo am benn jabar par force dañuy daal di takk ñaari jabar loolu moom incha allah rabi waaw moo tax ba tax na ay Oustaz Mouhamed Mbaye ak ñooñu xeet goog ñoom ñëpp booba ñu waajal waaw yeboo ñu waajal te xam ne moom góoru benn jabar jeex na fi ndax lay amatut ndax lay moom munoo lay ba yegsi ci Diomaye ndax Diomaye c'est le président de la République tous les Sénégalais te ñaari jabar la yor Ousmane Sonko vice président ñaari jabar la yor intellectuel ci ñoom la yem kon munoo fee jaay kenn len nan non man intellectuel la je suis nii bëgguma nit ñu bëri loolu moom lay googu jeex na fi léegi takk ñaari jabar par la force wala ñu teg lay daan lu tàmbalee ñaar wala ñu teg lay daan ndax réew moom léegi ñëpp xam nañ day daal di soppeeku changer par la force. loolu sa gis-gis la tey non loolooy am sax. waaw parce que président ñaari jabar palais. ñu ngi koy doog a am te xam naa ne palais it du yàgg dara incha allah rabi danañ fa ngénte bu soobee yàlla ndax bu leen fàtte ne deuxième dame. mi ngi en état. waaw waaw deuxième dame mi ngi en état du yàgg dara incha allah rabi léegi rek. lu mës a xew palais dina am palais. ñaare bi loolu aw bi waaw deuxième dame nga wax de. deuxième dame nga Bada. bul yàq émission bi mais xam nga am na film boo xam ne boo ko dee seetaan film tubaab bi xaw ma Alexandre le Grand xaw ma mais kooku bi muy conquérir àdduna bi daanaka ñaataat la am amutoon xaw ma 18 ans xaw ma loolu ci dara waaw kilifa du tuuti waaw. sa kàddu gu mujj lan di leen jaajëfal. waaw Macky moom xam nga naka jekk dama ko wóolu ndax moom tegkatu diil la ndax bu leen fàtte ne laata élection yi di fi jub si moom moo fi tegoon diil ak kii di Karim Meïssa Biége Wade te jàpp naa ne boo moytul moom ak goos bi ak Ousmane Sonko damay ragal daal ay diil am seen biir xaw sama xel xaw naa tey bu ma sañoon daal wax dëgg yàlla kii di booy bi goos bi Diomaye na moytu Macky na ko moytu bu baax a baax parce que ruumalaat yi ñu ngi bëri waaw li naan borom càq day moytu borom baatu neen waaw loolu mooy dëgg loolu laa gëm waaw ndax Macky boo xoolee dafa mel ni ñu bëri ñu ngi naan Macky dafa saraxi Amadou Ba ndax tey jii dafa lim bëgg mooy rawale boppam rawale njabootam ndax moom mos sa ñeme kaso mos sa ñeme lu metti moo tax tey jii mu saraxe kii di Amadou Ba amaana nga mu diilal diilal ak kii di booy bi kii di Diomaye pour que mën a ñu aar ko sàmm ko moom ak njabootam donc loolu maa ngi ko ciy ragal tuuti te loolu bis bu amee boo moytul comme li ma wax rek Diomaye bu moytul pale la koy gars yi di fekk du eggale mandat bi. non moom laa la wax de di liggéey laay ragal. waa xam nga actuellement bu nee Diomaye mooy Ousmane Sonko mooy Diomaye te ñoom ñaar ñoo fa ànd moo tax loolu laay ragal. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.